إن نبينا الرسول أحمدا خدمه من لا يزال صمدا إن نبينا الرسول أحمدا خدمه من لا يزال صمدا أبر بالله وسلم عليه وعلى آله وصحبه بلا تنا. السلام عليكم ورحمة الله. بهر كامل waaye mbër kaamil sallallahu alayhi wa sallam. bismillahi rahmaani rahim. jali foddatal xalawal ma may la ma ahmadu. jali foddatal xalamal ma way la ma ahmadu. muy bàyyi say nëb turwe si wa ca Moustapha. jali foddatal xalamal ma way la ma ahmadu. muy bàyyi say nëb turwe si wa ca Moustapha. ngelawul cofeel daa ëpp saa xol tax ma buur bay sàddi way ak jiima bind ci Moustapha. ngelawul cofeel daa ëpp saa xol tax ma buur bay sàddi way ak jiima bind ci Moustapha. maxtar sosal xalim ak wurus te nga soose daa darati njëlooru gaynde tagg ci Moustapha. mutafaaxilu wii sàllalaay bëgg a war ba tagg ci Moustapha. moo jar di foddata sak xalam sa gen ak wurus yore baat bu neex di ca jóoru naa yaa Moustapha. moo jar di tagg aka bindi way aka soosida. moo jar laxas ngir xentu mboorum Moustapha. moo jar di jànq ko yuqu njël ba jar di dem. moo jar di jànq ko yuqu njël moo jar di dem ba na jas fa moom ngir seeru taarub Moustapha. diglul ma wax la lëf ci taarub Moustapha ma ñu tànne Màkka ca biir Xuraysin Moustapha. loo mas di dégg ci xeetu taaru bay naw mbiram. loo mas di dégg ci xeetu taar bay naw mbiram. nu mu man di mel day waaja taaru Moustapha. doonoon ku teddi jikko bind ba mat kanam gay belli leer ba ne nañ yéem naa Moustapha. doonoon ku teddi jikko bind ba mat kanam gay belli leer ba ne nañ yéem naa Moustapha. taarub ndoxum gëñi Moustapha wurusu ngalam wañu xoobe leer ga ca gëñ ya wuy leen Moustapha. ceeñeeru leer yay feeñ ci biir maarub jëxam melaxuk yaral waca mooñu siiñu Moustapha. diglul ma wax la lëf ci jukkay Moustapha ma ñu tànne Màkkata bàyyi Fatima Moustapha. ni mu jekke woon ci bind noonu la tedde woon ay jikko yaaram dëgg moo doon Moustapha. juddoom rafet fi maam yu tedd la càllaloo. juddoom rafet fi maam yu tedd la càllaloo. wurusam wi nas caqam raxul ay Moustapha. melokaan wi jiitu na ak rawam moom mus la aw ci ndaw ci mbaax la ko yàlla mooñoon Moustapha. rafetoon na lool ab xol te ëmbal ñépp yiw xalxan wa xulxan Bamba way xaq Moustapha. rafetoon na lool ab xol te ëmbal ñépp yiw xalxan wa xulxan Bamba wax nanu Moustapha. yoru woon bari teggin ba buy toog cib jataay fa mu jëkk jot lay jekki yéem naa Moustapha. bari ker sa lool bari ker sa daawul xaqataay day ree di muñ buy xool di lamsal kenn du mel ni ki Moustapha. bari bay la lool amuloon te am ku tedd ne Moustapha. te bu nee ñafeet bay ree nga xam làmmiñ wa set taqul nasul dotamul darul woon Moustapha. léebul barul diibul te ñàkkul woon xorom tooyul ku teelata dal du fuñ nit Moustapha. njoolul lasul dooxul sewul rëyaloon fëtëx njoolul ba ëpp te gàttuloon tigi Moustapha. noojul lasul dooxul sewul rëyuloon fëtëx njoolul ba ëpp te gàttuloon tigi Moustapha. gàcceel na ñay yoosoo ko teg meesum lindaa kawarug njañam lay liis ne ñu kawarug njañam lay liis ne luñ diw Moustapha. gàcceel nañuy yoosoo ko teg meesum lindaa kawarug njañam lay liis ne luñ diw Moustapha. yéenéem ya sëq na lépp leex yay nes na si kenn mus la dégg ci mboor ku mel ni ki Moustapha. te bët ya te bu gët yene gam-gam xoolam bay xoole cey te bu gët yene gam-gam xoolam bay xoole cey neexoon ma dem ba siyaaradu Moustapha. buy dox di temp te doo ko raw mooy xool kanam tey gis gannaaw te du gestu wal bét Moustapha. kuy dox ba ànd ak moom mu raw la nga des gannaaw ku ko leer mu sud la ku diggu doomu la Moustapha. lewatoon na domm
te yaatu woon mën a muñ na gar nooy népp néew dër feelu leen ma ci Moustapha kawe woon na waame di sàmm àqi dëkkandoom wegowaan ba ñépp ko te soppulu Moustapha xalima ngëneel gi ko yàlla binde tax mu gën diglub caqub giiru xoray sey Moustapha lotteef na sax melul meloom wi ko yàlla jox lotteef na sax melul meloom wi ko yàlla jox moo tax ba saaru nuun mu tagg fa Moustapha ku ko bañ torox ku ko noonu bon le te dootu baax te texee di ñeel na ku bañ Muhammadu Moustapha mooy bàyyi Fatima tooki roqeek Saynabu mooy bàyyi Fatima tooki roqeek Saynabu ak Ummu Kalsum may la leen ngir Moustapha mooy bàyyi Abdullahi moo jur Hasimu mooy bàyyi Ibrahima eskay Moustapha diglul ma wax la ba murtadaay gàddaay di dem jóge Màkka jëm Madina ñuy dab Moustapha yokku nañ ca njël rëppal di wéy mook Babacar ba fa ali yoog bataleen ya moo gëm Moustapha yéefar ya gaw néegam banaa tëru leen ko fii ku ko njëkk a gis jaaseem na dal cey Moustapha dafa jàng lëf ëf leen keroog dafa xotti baax nelawal na leen fa ñu boof di kooteel Moustapha dafa jàng lëf ëf leen keroog ba ñu xotti baax nelawal na leen fa ñu boof di kooteel Moustapha noon yay xaran yandoor ba far saw seeni sér jàppoor aboo jëxlintanaa ana Moustapha biri xuntamaak garabam ga ak pitaxum Mariam ma fa tàgg nen jargoñ ga lën dafa Moustapha biri xuntamaak garabam ga ak pitaxum Mariam ma fa tàgg nen jargoñ ga jël na fa Moustapha jug leen ta wayle ma bàyyi roqeek Fatima xele lay sura xata dootu dagi Moustapha digleentu leen ma wax fi tuuti ci ay meloom diglooti leen ma wax fi tuuti ci ay meloom ak xeeti xar baax yim defoon cey Moustapha waxloo na mbëtt ma xar weer wi ñaari gaal dox looy garab moo xotti xar baax Moustapha moo ratt gàtt bu ñàkk meew waxloo kéwal moo tax ba ëkk ga bind naa yaa Moustapha fekkoon mu jekki ci min baram dafa dokkeroog xutbaam ba raay ko mu noppi yéem naa Moustapha werakaan wi yow tey ngaa taxaw la waxit doo wax ba xëy jeexal jaloore Moustapha bu ne woon wurus di ngalam bu doon xaalis di gal te bu doon garab di bàkk yëm naa Moustapha te bu doon rab di gaynde te bu doon rab di gaynde mbaa muy xeeti ñay te bu doon malaayika Jibrailay Moustapha aka baaxi gaay nanu kañ Abou Bakar ak Omar Ousmane na dencoon ñaari leer yi Moustapha nanu kañ borom xam-xam ba doon gaynde ak njaloor mooy bàyyu Alseeni ak Asan sëti Moustapha weeram terootina maa yërëm ku ko def bidaa te xeñeel na kuy gàmmoo ko julli ci Moustapha nanu julli tey sëlmal ci yónneen ak ñoñam tey ñaan ci barkeem yàlla may nu Moustapha tey ñaan dajeek ngërëmam la jar di ñulux ba dem ardul xijaas ngir seeroodu Moustapha te na bekki taalif bii negam ku ko sàdd way day dem ëllëg Tuuba ca warlug Moustapha géejug mbëggeelam wal ba fees sunu biiri xol ñii fee ci booti géeju leerug Moustapha werakaan wi xadmul fii te julli ci Ahmadu mi bàyyi sëyna bu turwee si yu ci Moustapha werakaan wi xadmul fii te julli Ahmadu werakaan wi xadmul fii te julli ci Ahmadu mi bàyyi sëyna bu turwee si yu ci Moustapha inna nabiyana rasula ahmada xadamahu